fii nga xamante ni fii la fekk l'administrateur de Saint-Louis muy le clerc di jeewal fii ci jeewal fii la sëriñ bi fanaan jóge fi dem kokki jóge fa ñëw ci gaaru Louga bi ngeen jàkkaar lool nga xamante ni bi mu ñëwee Louga taalibe yi amoon nañ lu leen metti ni nga xamante ni ba mu bàyyi ko kokki jaar Belel Diop waa Belel Diop tubaab bi wax nañu ci archive nationale ni dañu leen a mere ba tere leen seen i teen ni leen du ngeen fi wëgg seen i fos ndax jaamu bu yàlla bii ngeen di yóbbu jotewu leen ak moom dara bi sëriñ bi ñëwee Louga itam loolu nag daf koo bind ci saw sakkur atuf ni i'lam ayuhal aqu saalih kafana allahu taala darara kulli taalih anni xarajtu yowma sabti rabi a zafar ama jaysatin min addaari lati banaytuha fi ardi jolof baxdama atatni barawatun min amiri ndar allasi jara bayni wa baynahu maa jara min alxadar muy wax ba ni nga xam ne si gannaaw Louga moo ñu tax a jóg si Ahmad Bamba ci boppam waxal boppam ni ñëw naa Louga waxtu njël kooku moo ko waxal boppam waxtu njël kon ci la Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu ñëw fii ci Louga mu ne wa saraytu min tilkal qaryatil mubaraka mooy mu rañaane kokki boobu nga xam ne dëkk bu barke la ma ak kasiri mina naasi wa kafaani saraytu bela musaraka wa wasal naa xubaylal fajri ilal qaryatil musammaati bi Louga kon Sëñ Tuubaa nee na ñëw na ci dëkk bi nga xam ne bii moom lañu tudda Louga wa ana fi tilka leylati mimman alallahi taala waxdahu raka waqil naa fiiha wa ana atloo xayra sigri wa usalli alaman bijaahihi ku fiitu kulla magra kon Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul kon bi muy dem ci géej gi waxtu njël la ñëw Louga fi la jullee suba julli fi tisbaar julli fi takkusaan lim fi yandoo woon a def mooy jàng alquran ak julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam keroog la yendu Louga liiw ma naa ko teenga fetal jihaar mu naa banaa ko yàlla ne inna laa teg yu daafiw ani la siina amanoo ngir saafiw taalibe yi bëggoon nañu xeex ak nasaraan bi fii ci Louga kon fii la sëriñ bi jëlee saxaar ñëw nag ci barab bi nga xamante ni bii mooy Ndar di Saint-Louis